salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu ku nekk turam ak santam di nuyu population commune Tivaouane Peulh Niaga di nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw di am mbégte it ci ni nga déplacé pour nga ñëw nga interroger ma ci problème bi nga xam moo am démb ci sama côté nga xam ne daanaka yëpp a sama kaw la daal. maa ngi la ci sant ci loolu di la gërëm ci loolu waaw. ñu gis ne démb itam am na problème boo xamante ne amoon na fële ca Namora muy sa doom am ñu fa joteel est-ce que mën nga ñu ñëwaat ci li nga xamante ne moom moo fa xewoon. waaw comme que man fekk bu ma dañ maa rendre compte rek ndax boobu man démb maa ngi ci ndox mi daanaka depuis bi ma kii démb 8 heures daanaka ba ay 4 heures yooyu laa ko soog a yëg boobu man maa ngi ci ndox mi xam nga ñun dañoo Tivaouane Peulh def inondé te comme que ñun dafa am quelques domb tànk bi ñu yor it aussi nit yi soo toogee sa kër it dañu ne moom de ba muy laaj toogul woon de def toppoon population yi ba population boo defalee lu ñu bëgg ba pare dara kew ni doo ci gis kenn loolu laaj moo taxoon ñun jëm bañ yéen lu ci ndox mi man ñun ak ñoom conseiller maire Mamadou Ba ak Boubacar Ka ak ñu bëri daal bëgguma lim pour may juum ñu bëri ñoo nekkoon foofu démb yàlla def na sax même démb ci guddi sax amaan nañ saas ñu xam ne dañu joxaat fii benn moto pompe ñu xam ne wax dëgg yàlla sama jarbaat Baska moo demoon ci ONAS ba directeur ONAS wax dëgg yàlla moo jàpp bu rafet macha allah di indil ma démb ci guddi pompe ñu teg ko ci sama loko man ni mu teg ko ci loko sama chef de quartier teg ko ci loko Kouma Ndiaye pour ñu dencal ñu ko ba dafa am lu ci manqué tuyaux yi rek ñoo ci manqué pour ñu mottali ko pour ñu commencé dindi ndox mi ndax wax dëgg yàlla démb amoon nañ jël nañ fi fukki car ak bureau fukki auto vidange ak bureau am démb ci guddi rek daanaka même ci 8 heures 9 heures boobu ñu ngi doon dow ñuy jël ndox mi loolu moo tax démb ñu nettal ma affaire bi it vraiment affaire bi daf ma jege ci kaw. nan nga ko yëgee woo téléphone. dañu maa woo téléphone ndax dama jóge foofu ñu woo ma téléphone ñu ne ma yow kanaa yëgoo lii kew ma ne ko lii kew ñu ne ma sa doom dafa demoon cité ba mu am foofu problème ma ne ban problème am ñu ne ma dafa àndoon ak ay descos pour def am ku ñuy wax non. waaw dafa am ku ñuy wax ñu ne kooku moo doon liggéey teere am pour ñoom ñëw descos ñëw arrêté ko ñu commencé filmer am gendarme mu leen bu leen ñu filmer maam ma génn foofu lañ jóg. ñu ne léegi comme que mam doomi usoo la nañ dal ci ko am benn yoon ndax bi ñu koy dóor yooyu boobo yaakaar naa ne ñu ngi ànd ak ay sandarma te loolu dama yaakaar warul ku respecté état respecté homme di tenue waroo def loolu même fu ñu la doon tooñ ba ñu lay rey sax da nga war a bay ba ñooñu dem nga soog ko def waaw noonu dong laa ko yëgee. mais ñu gis ne gars yi nee na itam am nga ko suuf waaw suuf si itam fan nga ko amee mais aussi am na beneen bërëb boo xam ne ñu ngi ko naan cité enseignant maanaam cité enseignant boobu ñoom nee nañ sax xale yi bàyyi nañ sa terrain dañuy ñëw ba ci biir li nga xamante ne moom mooy seen cité itam booy commencé fa jaay maanaam wax ji jaxasoo na trop. xam nga man li ma am foofu am naa ko ndax man ci station Tivaouane Peulh ci laa amee. si station Tivaouane Peulh mu ngi nekk 28 hectares 28 hectares mooy station Tivaouane Peulh ba ñu ñëw foofu ñu natt foofu 28 hectares boo bañ ñëw naa natt naa ba li ma am bekk dem kale ko ba pare ndax man li ma amoon foofu dama ko commencé woon kale yëpp ñu ne moom mënoo ko kale yëpp il faut da nga koy def mocc par mocc yàlla def ba ma kale mocc ba pare rek ñu ñëw boobu amaguñu commune boobu commune rurale la ñu am. boobu délégation spéciale sax la ñu amoon bi ñu amee délégation spéciale ba yàlla def ñuy nekk ci ba ñu am commune booba sama document dem na ba DEA ñu ne ma da ngay delloo sa maire defal la benn lettre su la defaree benn lettre pour ñu mën la signer say baay wala signer sa titre yàlla def ba ma ñëwee maire dafa signer ci biir station Tivaouane Peulh def ma signer ci biir station Tivaouane Peulh ban boobu commencé naa kale 15 hectares ma dese. ma dese 4 hectares ma kale nag maa ngi ko kale ci biir
ci station Tivaouane foofu la déparé foofu la si enseignants yi ñu ne it foofu la ñu am te enseignants yi ba ñuy dugg foofu waxoon naa monsieur Ba bul dugg fii moomoo ko te enseignants yi moomuñu ko fii dafa am quelques yi nga xam ay famille ñoo ko moom ndax côté bale ay famille ñoom Mamadou Ba Assof ñoom Abdou Ka ñoom kii gaañu kii Mama Abdoul ñooñu ñoo amoon côté bale mu nekk famille ak ñoom Moussa sama rakk bi ñoom ñoo amoon côté boobu mu nekk ab famille li nga xamante ni man li ma moomal sam bopp man booba kale naa ko ba pare bi ma kale ba pare baa ñëw wax ne yàgg naa wax ba bul laal fii ndax fii boo fa laal yi da ngay indi problème ndax fii moomu leen ko ndax yéen comme que enseignant nga wax enseignant man gis ba fi enseignant li nga xam jënd nag fii wala nan la enseignant def ba may dañu jaay enseignant wala nan la enseignant def ba mu am foofu wala def ñëw ci alal jàmbur rek dal jël ndax man fi ma gis mu jël am na ñeneen ñu ko moomoon ñoom idi baax ñoom ñoo ko moomoon ak ñoom am jat sow ak ñoom ñu bëri ñoo moomoon côté boobu. mais enseignant fu ko jaay nekkul ci biir cité enseignant. ñoom dañu jox enseignant ba jox ko sama alal monsieur Ba da ko joxe enseignant yi ba jox ko sama alal ba pare def porté 30 hectares 30 hectares def nañu vérification fekk 30 hectares bi baaxul bi mu baaxul man yàgg naa leen wax bay leen fi ngeen di joxe ndax fi ngeen di joxe ëllëg si biir day am benn problème yi nga xamante ne lii xamu leen fu muy départ wax xamu leen fu muy yem loolu moo tax monsieur Ba mooy président COSIAS ak Mamadou Demba Thiam Mamadou Demba Thiam moo nekk trésorier bu fekkee nag ñoom ñoo leen jaay ñooñu fekkee ñoo war a ñëw taxaw ñun leen fii la ñu yem fii lañ leen yem loo waaye boobu ba léegi mënoo leen gis mënoo leen dégg man am naa problème ak ñoom depuis 2 ans mënuma leen gis maak cité enseignant wala maak COSIAS 2 ans bi ñu amee 2 ans boobu dañu ma jox expert tribunal tribunal daf ma jox expert na dem seet ñun ñaar yëpp añ toog ñun ñu am problème ñu toog ñu kool nan la ñuy waxtaanee waaye ñoom nanguwuñoo ñëw ba mu nekk 2 ans ba am benn suur Mamadou Demba Thiam def maa woo maa ko woo def maa jox dañoo jox mimram mu woo ko ma ne ko kooku Mamadou Dem mu ne ma waaw ma ne ko man de dama am ku bëggoon ñaari teere mu ne ma nañ tas foofu samedi booba xamul ndax man lay waxal ba ma ko waxee expert mu ne ma waaye ki nga xam ne état moo ko yónni mu ne ko man mënuma liggéey samedi waaye comme que lii dossier bi jokk nañu ma ko 2 ans mu ngi nii mënuma gis ñoom Mamadou Demba Thiam comme que wax jokki nañu samedi man dinaa ñëw yàlla def ñu ñëw ñun yëpp añ tas foofu samedi ba ñuy waxtaanee expert bi lu ma jëkk wax mu ne tee ngeen waxtaan waaye boobu dossier mu ngi tribunal ñu ne tee ngeen waxtaan ma ne tee ñoo waxtaan ñu ne ñu waxtaan ñu ne ñoom ñu ñuy waxtaanee ci seen ñoom moom man leen fekkee dafa yéen a moom it am lu ma am yéen am lu ngeen fa am te ñoo waxtaan ñu waxtaan ba jubóo suñ jubee ci kat ñu kool nañ koy réglé ci àllam yàlla bu fekkee jubóo wuñ nekk ñu soog a def lu ñuy def ñu ne ma ñoom d'accorduñu pour ñu waxtaan man leen da ngeen sóoraale ñaar su ngeen demee ba ñu am problème su ñu demee tribunal ngeen gañe ma da ngeen sóoraale yi nga xamante ni ñoom la jox ñi ma séddee yéen it su ma demee ba gañe leen da ngeen sóoraale ñi ngeen séddee nan ngeen di def ak ñoom dañu ma tontu ñoom ñi ñu jaay moo am fu ma leen gañee man am na fu ñu leen mën a yóbbu man leen lu expert bi nag mu ne loolu moom waaw expert soo ko def constat yëpp mu ngi fii constat yëpp bu dul woon li ma bett nii damay indi lépp ma tegal la nga gis yëpp laa lay tegal de man boobu dem naa ba def demande autorisation de lotir ba ñu bindal ma lépp ma tegu ma dem Calais mi-mars 151 yëpp ma teg léegi nag
loolu mooy suñu problème ñu toppaj daanaka lu mu su ma yeboo man 7 ans ba 8 ans ñu ngi ci dossier bi man dossier bi def sa ba def ma sappi man si station Tivaouane bi nga xam moom la maire signé loon station Tivaouane loolu la ma signé laat sama 15 hectares yi nga xamante ni loolu la ma jog ci station Tivaouane bu fekk man kale naa foofu ba pare léegi nag ñoom bu mu nekk ak ñoom may demanteeg ñoom ba yàlla def ma gagné leen ñu def appel waaye appel dossier bi dañ ko rey seen appel mënul jàll ndax dañu rey dossier bi man bañ naa ko ba ñi nekk foofu chef de quartier bi koo wax na ma fii man ak Boubacar Ka ak Moussa Ba te Moussa Ba boobu maa ngi sekk moom problème ndax Moussa Ba ñu ngi ko tëj 2 ans fermé mu ngi war a joxe 1 milliard nangam man bu fekkoon nit ku soxor dama soxor wala ma bañ yeneen ni kon suñ ma wooyee fu pour mu toog ak Moussa Ba du ma ko naw boobu damay convoqué boobu Moussa Ba ñu ngi koy seet gisuñu ko yàlla defoo mu nekk si weeru koor kii doon wax lii léegi Moussa Diop mu ñëw ñoo bokkoon keroog reer man ak maire Boubacar Ka ñoo bokkoon reer ñu waxtaan bañ d'accord benn kaddu ma ne leen man de bëgguma laal benn doomi aadama surtout même ku dul jullit sax surtout jullit waaye nag bu doon sama sago ñun ñi nekk fii yëpp ñu waxtaan ñu nekk benn nit ndax ñun ay dëkkandoo lañ bëggoon am nañ dëkkandoo mooy lépp yaa ngi dégg léegi nag chef de quartier bi d'accord ci loolu kontaan Boubacar Ka bi mu àndoon ñu d'accord kontaan Diop moomu it ñun d'accord ñu kontaan ci ma ne leen nag na ngeen sóoraale am na côté bi nga xam tiitar foncier si presse la man ak tiitar foncier si presse ñoo kole man lu bokk si presse man bokkuma ci sama dossier laalu ci tey laalu ci suba te ku fa dugg yaa tooñ sa bopp sama yoon nekku ci yow ku fa dugg sama yoon nekku ci suñuy yàq sa alal du ma intervenir du ma dog du ma wax ndax titre foncier si presse ndax bi ñu nag titre foncier si presse man ci laa woon bokkoon naa ci commission bi xam naa fu mu déparé xam naa fu mu yem titre foncier si presse xam naa fu mu déparé xam naa fu mu yem kon nekk ñoom su mu demee ba même lii kew ba ñu nar a fajal seen bopp waaye ana yoon dañu fajal seen bopp ndax dañu fajal ndax buñ jàppee nit di dóor ñu ne ñoom dañuy rey di taal ay oto jaabuur di yàq ay alal jaabuur boo waxee ñu ne ay colonel ñoo fi am ay teere ay gendarmerie moo fi am ay teere ay enseignant colonel gendarmerie colonel waa ji li mu wax foofu colonel urbain colonel gendarmerie lu nekk dafa wax na ko ñoo fi am ay teere même gendarmerie bu fa amee ay teere bu ñu tooñee gendarmerie moo nekk ci yoon war nañu yóbbu nit ki ci yoon loolu mooy dëgg waaye kenn du fajal sa bopp demal bi ñu nekk yéesu nañ jaman fu ñu dem ci fajal sa bopp bu ñu demee nag ba ñu nar a fajal seen bopp ëllëg si biir lu ci mën a dugg waaye kan moo ko sooke ñun xam na fu mu dëkk chaque jour dañu ñëw fii bëkk jëmb rek la waaye benn waaye conscience ñëw fii ànd ak ay sandarma mu ne sandarma mu ne goram la ma nekk nañ joxe rendiw sam man forcément yéene lor benn doomi aadama fekkee ci sama alal la bokk man dinaa seet nan la ñuy waxtaanee nga continuer sa alal ma jox la sa alal nga continuer fekkee jokkiwu ma ko fekkee jokki naa ki dinaa seetal si li nga xam kenn jokkiwu ma jox la sa alal nga continuer liggéey waaye kala kuy def ni te nga dem ba gagné nga ñu war laa jox ñu war a am ndàmpaay 1 milliard ak poussière boo demee ngay def loolu kana yaakaar naa ne bëggoo ay jàmm nga bëgg. ñoom nee nañ ñoom ak Ousso Ngone amul problème maanaam yow ak COSEAS yéen am problème na ngeen liggéey seen problème bàyyi cité enseignant. mooy musiba ndax problème bi ñu indi loo musiba mu ngi ci biir. problème bi ñu indi kii mu ngi ci biir duñ ko wax ci Mamadou Demba Thiam ndax def nañ juróomi réunion. réunion bi mujj réunion bi démba bi ba ñuy def ba ñuy daanu ci xale yi boobu buntu gendarmerie lañ def réunion
la ñu mujjee def réunion mooy démb jox nañu information bu leer réunion boobu foofu bañ jógee foofu boobu lañ def programme loolu ku fa dugg ci famille Ousso wala ci Ousso nañu ko rey daka Mamadou Demba Thiam monsieur Ba mun leen fu ngeen deful jaay ak yet pël yi duñu fa génn kon du ngeen dëkk man am naa renseignement ba leer am na ku ñu fa cité du ma leen tudd seen tur am na ñu fa cité du ma leen tudd seen tur su ma paree xam naa leen incha allah loolu sama digganteeg ñoom la sama digganteeg ñoom bu fekkee dañu bëgg a ñëw ñu waxtaan bu fekkee dañu bëgg leneen it man du ma kuloo du ma keek tu yoon nekk fi santuma kenn it mu kuloo santuma kenn na mu keek santuma kenn na mu sànni keer ndax yoon mu ngi fi yoon mu ngi fi. mais sax ñu gis ne am na dem lu fa jot a xew muy sa doom yoo xamante ne demoon nañ fa gaañ nañ ko gaañ yu métti yow lan nga ci wax. oui xam nga léegi comme que gaañ nañ ko mu ngi nii sax mu ngi nii soog a jóge hôpital gaañ nañ ko ki ko gaañ xam naa ko ki ko gaañ xam naa ko ak ni ñu génn ba ñu gaañee ba pare balaa ñoo ba ñu julli ak ni ñu génnee ba ñu jullee ba pare ak ni ñu génnee xale yi ak ni ñu génnee jigéen yi ak ni ñu génnee mag yi pour ñu sama doom bi demoon foofu dégg ñu kooku dañ ko gaañ muy dem foofu pour ñu rey ko ba ñu rawale ko ci biir kër ñu dépp otam taal otam yëpp am na renseignement bi jot naa ko te incha allah dinaa ci def li ma war ndax man li ma war mooy dem ci yoon muy fii man amul dara li nga xam dinaa ko def lu dul dem ko teg ci mbir yoon waaw. déedéet ah. sama doom la ñuy simpi même bu fekkee mbooloo la sama doom la ñuy simpi pour ñu koy dóor sama doom ñoom la ñuy simpi pour ñu koy dóor. sama doom dafa am ñoom ci enseignants yi dafa am ku doon tabak sama doom wax descos ñëw pour arrêter ndax site bi ñun dañu ko arrêter pour ba problème yi yëpp réglé ñoom dañuy béy ba guddi ñu taal seen lampa de tabak heure bi nekk ñu ngi tabak am ñu nga xamante ne 3 heures si guddi boo demee foofu day fekk ñuy tabak léegi nag waay bu fekkee ne dëgg moo nekk yàlla nit ñoom nañ dem toppi ki leen jóg am mag ñoom problème man baax laa amal problème ñoom it baax lañu war a amal problème ndax baax moo leen jóg kan moo leen jóg baax moo leen ak Mamadou Demba Thiam moo leen jóg kon kooku la ñu war a woo ñu ñëw ñu toog man comme man baax la amal problème man ma mënu ma gis baax guddi man ma ko gis bëccëg dan lay def moo seere COSIAS mooy président COSIAS ba mooy président COSIAS bu dul woon li nga ma bett dama lay indi dossier yëpp ba tegal la tout ma ne sama comme que dem ko naa ko rek sama diggante baax nañu béy sama alal ma réglé ko baax sama alal nañu ko béy ma réglé ko baax kon nag c'est pas que ñu ñëw ci sama dugg ci sama alal ñu koy tabak kon nañu ma béy ko sama alal ma réglé ko sama alal ki baax waaw ma réglé sama alal ak baax te lu ma gën a métti li ma gën a métti tey def nañu réunion tey ba pare chef de quartier bi ci boppam moo yor plan bi moo yor seen plan 30 hectares bi muy bind ay terrain jënd ay big foo di bind ay mimara loolu nekk incha allah rabbi maa ngi lancé appel yoon maa ngi lancé appel procureur de la République maa ngi lancé appel ministère de l'intérieur maa ngi lancé appel maa ngi lancé appel commandant de Descos maa ngi lancé appel commandant de Tivaouane Peulh monsieur Ba maa ngi lancé appel ay brigades yi fekk fii yëpp nañu wax ci loolu balaa béy di wéy mbuus nañu taxaw ci loolu balaa
yàpp di weesu buus ndax xam naa ni ñoom seen tànk bi ñu wax nii ci li ñu yaakaar ci li ñu nar ñu man du ma leen cee wuy tey du ma leen cee wuy ëllëg donc yoon mu ngi ndax dañu ne uso bu fu diggee nañu ko rey njabootam suñu fi duggee nañ man nekk nan lay yoree sam alal ma moom ko sam doom du fa dugg du ma fa dem kon ban jamono lañ nekk ban jamono lañ nekk wala man dañ ma gis nii rek ma amuma yàppa amuma mel ne amuma yor amum ful amum fayda bu fekkee ku ñu dompa nga domp kon kay est-ce que réew mi dina yegg fi mu nekk nii tey waaye réew mi ñun ñoo fi gën a néew doole am réew yi am doole ñoo ñu ëpp doole waaye dafa am lu ñu xam suñu daanoon tey ci Sénégal gi beneen réew mooy jóg daal si ñi daal ci Sénégal kon ni man nañu ma bay sama alal ñoom nañu dem rek la ko ak Moussa Ba ak Mamadou Demba Thiam maa ko Moussa Ba nañu bay li nga xam loolu Moussa Ba jaay leen sama alal man ma sekk koog Moussa Ba waaw fekke loolu la ñu wax man it loolu laa leen di delloo pour ma communiquer pour ñoom nañ xam ne man sekkuma ak ñoom dara musiba laa sekkal comme musiba li mu leen jaay sama alal nañ béy sama alal ñoom sekkoog musiba li nga xam moom lañ jaay sama alal waaw. vraiment maa ngi lancé appel brigade Tivaouane Peulh vraiment def nañ attab rafet ndax dem bañ tëjee sama doom pour ñu nar a lakk fi mu nekk nar koo dee ci biir brigade commandant asuye commandant Diawo moo jël matuwaayam dëgg andi renfort ànd ak ñoom ba foofu ñu ubbi xale yi ndax man ba ma ko déggee ma nar a dem ku nekk woo nañu bul dem ndax yow seetal ndax ñu tëj sa doom nar a lakk fi mu nekk wala ñu rët fekk ko ci bii mu nekk ñu rendi ko est-ce que yow bu doon yow doo dem waaye man dama dégg ndigal ci ndigal lay dokee ci ndigal lay wéyee maa ngi leen ñaan commune Tivaouane Peulh ñàgg jàmm di leen ñaanal jàmm di présenté sama nijaay mi nga xam moom laa toogal fii mooy Jibi Sow te ñaanal appel commandant moo remplacé commandant Ba ndax yaakaar naa def nekk ak coincé Diawo maa ngi koy delloo njukkal ak élément am maa ngi koy santaati di ko gërëm maa ngi koy ñaanal yàlla na yàlla fu mu jëm yàlla nag yàlla yeggale foofu vraiment man dafa dem moo tax sama amuma néew sama kër gi sama doom amul réewuñu ko yàlla ak moom la ndax ba mu ko déggee foofu la jóg moom ak raafuram wax dëgg yàlla def na astab rafet mono bu noonu nekk foofu lii de nii ba leneen kew ndax loolu yëpp gis nañ ko fii kon ni ko Diawo wax dëgg yàlla maa ngi lay ñaanal yàlla na yàlla yokk say fan ñi nga jiite it say élément gis naa attab rafet bi nga xam ne wax nga nañ ko def nañ ko man nit maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp fekkee juum naa ci wax bi ngeen baxal ma de bëgguluma kenn bëgguluma kenn lu ñaaw bëgguluma kenn ëllëg si biir ñu ne Ousso moo def fi ndax man damay dee te suuf bi ñuy wax nii su ma deexee est-ce que man dinaa jël sax lu mot ñaari mètre loolu laa moom ci suuf sama armeel loolu laa moom ci suuf te ku fa nekk it boo yaakaaree doo dee nax nga sa bopp seetal lu ti kew dem ba fii nu ñu ko waxati ay junni nit fii suuf bi yëngu Maroc ay junni nit ñoo fa dee du motul sax benn minute kon loolu boo koy seetaan nga koy dégg ci réew yi la wër boo yeboo préparé sa bopp kon nag maa ngi lay sant di gërëm man daal loolu la amoon lu mu cee wax liñ xam ne lu ci jubul nga jubbante ko nga xam ne man moom lu jub rek ak lu rafet rek moom laa ci programme woon pour ma wax ko te loolu dong nag moo tax man ñëw nga wax ñi nga xam ne dégg naa ne dañuy def lu ni mardi dañu woote
manifester pour doomi Ousso fu ñu leen fekk nañ leen rey am na ñu wax sax tey am na ku ma dégg dootu mag nekk waxu mag am na ku ne fii ki loon ni ba mardi kaw bu ñu réglé wul affaire am day ñëw taal sama kër loolu intéressé wu ma xam nga lan moo ma intéressé lan loo ma intéressé ñun nañ nekk ci jàmm loolu moo ma intéressé waaye taar kër Ousso doo fa am benn ndam doo fa am benn ndam ban ndam nga fi am man du ma milliardaire dinaa kii du ma sax am dépasse soo taalee sama kër ban intérêt ngay am ban intérêt nga ci am doo ci am benn intérêt kon nag loolu ba tey dama ko cee laaj waaye ndax dama ko dégg rek dafa am ku ma ko wax waaye nag amul kenn ku taxaw wax ma ko waaye comme dañ ma ko wax it de lii yàgg naa dégg ñu ngi ci seen programme boobu lu mot ñeenti réunion ba juróom wax nañu ma ko réunion yëpp wax nañu ma ñii ñu leen di génn foofu peel ak jaay ak yet ñoo leen génn foofu poli waaye dama ko defoon dagg fanaaraan ma yaakaar ne nit yi dañuy wax rek ba loolu am lii it comme ko dégg naa ko dama koy laaj waat foofu waxaale ko foofu pour ëllëg ci biir du ci kaw ñu xam ne wax dëgg yàlla waxoon naa ko merci. kon jërëjëf. Merci beaucoup. Merci. Merci.